ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg ndax xale la amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw. di émission bi mën ngaa nuyoo mbokk yi lay seetaan si. waaw gars yi maa leen nuyu ku nekk sur tur ak sa sant. bon man damay wax que ni que bon seet nga am naa quoi. am nga. am naa mais man damay wax ak gars yi laa jaaxaloo wax ak ñoom. gars yan. waa kii gouvernement bi. ah gouvernement bi waa office lañ bokk garaawul. ñoom la mooy ministre de l' éducation laa waxal. c'est-à-dire ñoom dañoo newoon affaire day yomb. mais fi dara yomb bu ñu wax dëgg rek. bag bu ren mi moom koo am même koo amul sax. def nga lu ñu booy def nañ ñun def nañ lu ñu mën quoi ñun en tant qu'élève. waaw affaire fa mu métti. oui boo gisee AG bi mat bi moo ñu rey. yaa ngi comprendre. man loolu laa amoon pour lu wax pour l'instant. waaw bon ñeneen ñi ñu da nga jàll premier tour wala deuxième tour nga. premier tour laa jàll. premier tour nga jàll. mais da ngay wax ñi nga xamante jàll nañ deuxième tour ak ñi nga xamante ne amuñu. bon ñu jàll deuxième tour maa ngi ñaan ñu gën a góorgóorlu xam nga. waaw parce que deuxième tour moom bon. neex na quoi de façon gars yi xam naa nañ ko yombal comme ni ñu métti les premiers tours. xam naa deuxième tour nañ ko def mu yomb affaire yooyu booy mën a doon. waaw mais gars yi dañuy faral di wax ne am na système boo xam ne fi nga mën a choisir kii bi ngay jël. waaw côté boobu noonu. man booy yoo xam ne man booy dem deuxième tour laa yaxal. côté boobu noonu boo xam ne dañoo dem deuxième tour ngir yàlla jël leen loo xam ne fa ngeen daanoo quoi matière yoo xam ne ngeen daanoo. waaw fa lañ daanoo mais bu ñu jël matière yoo xam ne ci am moyen affaire yooyu après dañ sonal quoi mooy problème bi. oui lan ngay wax mbokk internet yi lay seetaan fii di Buzz Actu 221. bon gars yi booy maanaam bon en tout cas façon maa jox ku nekk sa wàccuwaay quoi yaa ma gën a xam fa laaw. voilà yéen a ngi dégg noonu muy kàddu yu am solo loolu képp koo xamante ni bëgg nga ñëw si appel en direct bi numéro di affiché si écran bi mooy 78 796 85 30 mën nga ñëw si appel yi wax sa xalaat si li nga xamante ni moom moo di bac 2024 bi actuellement nii nag ñu ngi fexaane moom mooy Sem Mbao nekk si diwaanu Kër Mbaye Fall voilà ñu wéy di ànd ak seen bi di Buzz Actu 221 jërë ngeen jëf dina wéy nag di abonné di activer cloche de notification di partager suñu vidéo fii si Buzz Actu 221. kay andil man maa gën a am fit Buzz lan Buzz Actu 221 moo voilà dañ lay bàyyi nga nuyu mbokk internet yi rek fii di Buzz Actu 221 waaw nice actuellement nii da nga ñëwoon di def bac wala da nga ñëwoon di seetaan si booy wala nu fa demee noonu. man damaa ñëw defi am nga résultat laa ñëw jël si. waaw premier tour nga jàll wala deuxième tour. waaw loolu du question premier tour kay. premier tour waaw loolu du mais question da ngay wax ñi nga xam ne ñoom ñoo laal kii bi d'office bi. d'office bi oui. xanaa kontaan kese. kontaan nañ de. parce que damaa xam ne gars yi ay jàmbaar lañ liggéey nañ voilà et tout. mais actuellement nii am na ñu bëri ñoo xamante ni jàpp nañ ni amuñ te boo xoolee ñu bëri dañuy wax ne ñi nga xam ne ñoo gën a nilaar si classe yi ñoom ñooy jël li nga xam ne moom mooy premier tour wala soit ngay dem deuxième tour. waaw nee naa la kay man li ma doon daw dafa bëri mais xool ma. nice carrière dawkat nga booy xool ma rek boo gisee da nga xam ne man moom mooy loolu. non mais léegi dawkat yi ñoo jël premier tour bi. waaw ñun la de mais dañuy jàng gàlle loolu gars yi loolu lañ comprendre. da ngay daw yaakaar ne boo ñëwul école jàngoo loolu la ñu war a bàyyi. da ngay daw ba toog gars yi di jàng. français maa ngi ni am 14 loo bëgg. non léegi non sama waa ji xaar ma gën nga zoom quoi pour gars yi gis ko gis ngeen ko ni nee na dawkat la woon te moom dafa jaar à premier tour. waaw da ngay daw jàng gaale. am na ni doo sentir dem école jàng. te jàng sa gaale. mais école yi la moo tax ñu defar ko. waaw mais école yeneen saa yi lu ñu fay joxe moom mooy loolu xam nga rek. yeneen saa yi c'est ennuyeux voilà et tout. da ngay préféré jàng sa gaale mais actuellement nii bu ñu duggoon sa xol bi moo dàq wan ak mbootu. déggu ma. xol bi xanaa moo gën a sedd ba wan ak mbootu. yow instant yow boo fi nekkoon sànq si ndox bi laa dugg. xanaa gisoo ma bi may dugg si ndox bi. da nga duggoon si ndox bi. moo yow instant yi période laa def période. waaw mais actuellement koy du jàppee rapport yow dañuy jàpp benn artiste nga soit que ngay nekk rapport wala benn. non maa ngi si affaire yu bëri. waaw
yaa ngi si affaire yu bëri. waaw voilà actuellement dégg ngeen ko muy lu am solo lool actuellement yéen a ngi en direct fi nga xamante ni moom moo di Sembao la ngay tàggatoo mbokk yi des seetaan fii di Buzz Actu 221. xanaa di leen jaajëfal rek di kontaan si ñoom et tout. loolu kese la ak ma sant monsieur Thiam ak monsieur Kandé. sama prof bi. mon prof de cœur lycée d'excellence. kontaan naa si ñoom. oui waaw élève lycée d'excellence. waaw Victor Hugo. ok kontaan naa si ñoom. ok jaajëf. nice. mais ku ma jàppale rek laa bëgg ndax xale la amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw